أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu del siwaat ak yéen ci sunu téere bi di xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tey mu war a nekk sunu fanweereelu jataay ak ñeenti insha allahu taala. ñu ngi woon ci buntu ñeenteel bi, buntu juróom-benneel bi ba tey. buntu juróom-benneel bi nag dafa xaw a gudd lool, waaye yaakaar naa tey lañ koy jeexal bu ñu jëlee juróom-benn bayti yi insha allahu taala. ñu ngi yemoon ci fi góor gi di waxee ni min qabli aamayni jafran kaana za adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi. maanaam lu jiitu muy am ñaari at moom yonent bi nekk na di mbër, am ponkal moo xam ni mbër la, waaye nag bëri teggin lool, am teggin lool. mu ni nag yéemu naa man Alaaji Malik mbaaxu koo xam ni dafa bëri teggin te fekk ci girim la màgg, ci jamono yi girim nga xam ne fekku fi bàyyi bu ko yar. loolu moom moo gën a yéemeeti. waaw, fekku fi bàyyi bu ko yar. kafaaka bil ilmi fil ummiyi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi. loolu la borom burdu boo xoon. foofu la ñu yemoon. góor gi wax ni taqabbala ra'sa shaatun fi shuhudi xalimatin waqad sajadat wallat ila alghanami abuhu ansha'a min shukrin bisaniyatin alhamdulillahi rabbil waahibin ni'ami wa ba'da aamayni washahrayni shuqqa lahu sadrun wa fil ba'si wal isra'i lishalami wa sadruhu xatamat yumna al amini falam yufsha allazi fihi xatman gayra muttasimi li ummihi aama xamsin rudda sayyiduna karaddihi qablu xiina shaqi min za'ami lakinnahu raddahu izaka aminatun lidhiri mimma tuqaasi minhu min alami. juróom benn baytu yooyu moo desoon ci faslu as-sadis te mooy juróom-benneelu bunt bi insha allahu taala. góor gi wax ni taqabbala foon na shaatun gàtt, foon na ar-ra'sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fii shuhudi xalimatin ci teewaayu xalima. waaw, fii shuhudi ay fii xuduri xalimatin ci teewaayu xalimatu saadiya fekke na ko. waxat sajadat te sujjóot na moom gàtt ba, wallat dëdduna ilal ghanami jëm ca yeneen gàtt yam doon àndal. loolu ci mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. loolu xalimatu saadiya moom ci boppam moo ko nettali, comme ni ko siiratul xalabiya indee. ndax xalima dafa wax ni innahu la fi xijri zaata yawmin. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu nekk fii ci sama nekk ci sama pantre bi. nee na iz marrat bihi ganimatun. jékki-jékki rek ay gàtt romb ko, sama ci xar yi nga xam ne moom la xalima yoroon doon leen yar ci këram. bi ko gàtt yi rombee fa aqbalat waxidatun minhunna. benn ba am benn gàtt ci gàtt yi gis yonent bi rek mu daal di jàdd rek xatta sajadat lahu. mu ñëw ba ci kanamam rek mu sujjóot. ba mu sujjóotee wa qabbalat ra'sahu mu daal di fóon bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ba mu fóonee bopp ba summa zahabat ila sawahibiha mu daal di dem ca àndandoom ya. loolu xalimatu saadiya moo ko nettali, moo tax moo ko fekke, moo tax moo ko nettali. moo tax góor gi wax ni taqabbala fóon na shaatun gàtt, fóon na ar-ra'sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii shuhudi xalimatin ci teewaayu xalimatu saadiya waqad sajadat sujjóot na moom gàtt ba, wallat dëdduna ilal ghanami jëm ca yeneen moromu gàttam ya. abuhu ansha'a min shukrin bisaniyatin alhamdulillahi rabbil waahibin ni'ami. nee na abuhu baayam ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam baayam ba te mooy baay bi nga xam ni
mooy baayu nampalam parce que mooy jëkkëru xalimatu saadiya loolu la bëgg a wax ay abuhu min arradaati waaw te mi ngi tudd xaaris ibnu abdil uzza xaaris ibnu abdil uzza moo nekkoon jëkkëru xalimatu saadiya moom lay wax foofu moo nekkoon jëkkëru xalimatu saadiya moom lay wax foofu nee na abuhu baayam ba ansha saddna ay way bisaaniyatin ci atum ñaareel ma dégg nga bisaaniyatin ay fi sanati saaniya ba ci atum ñaareel ma ba fa yonent bi amee ñaari at nee na baay ba ci boppam ma ngay sadd ay way maanaam ma ngay bind ay way lu tax min shukrin ngir sant yàlla gis nga ngir sant yàlla dégg nga min shukrin lu tax ngir sante ko yàlla bisaaniyatin ca atum ñaareel ma ma ngay wax naan alhamdulillahi rabbil waahibi niami alhamdu mbooleem xaaji canti ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla rabbi kay sama borom alwaahibi niami yàlla mi nga xam ne mooy aji maye ay xéewal alhamdulillahi rabbil waahibi niami wax jooju dafay junju ñaari bayt ya nga xam ne moom la bàyyi ba defoon di xaaris ibnu abdul uzza nga xam ne mooy jëkkëru xalimatu saadiya ndax la mu jote gis ci ay xéewal defi bi fi yonent bi duggéeg léegi moo tax mu naan alhamdulillahi alladi aataani hada alxulaam altayib al ardaani qad saada fi lmahdi ala alxilmaani wa aizuhu bil bayti zil arkaani ñaari bayt yooyu moom la doon wax waaw alhamdulillahi alladi aataani sant naa yàlla mi nga xam ni moo ma jox hada alxulaama xale bi gis nga de altayib al ardaani kay aji tey ji ay lafi mbubbu waaw loolu nag ki naa yàlla ci jikko jaag la mu lamboo kon nag sant naa yàlla ci xale boobu nee na xat saada nekk na sang moom xale bi fil mahdi ci berso alal xilmaani ci kaw xale yépp waaw bi mu nekkee ci kaw ci bersoom nga xam ni di soog a juddu ci la nekkee sangu xale yépp moom yonente saa sallam uizuhu nee na maa ngi koy muslu di ko làq bil bayti ci néeg bi barke néeg bi zil arkaani kay boroomi ponk muy kaaba gi maa ngi ñaan yàlla ci barke kaaba gi mu wattul ma ko ba dara bañ koo dal ñaari baytu yooyu moom la xaaris doon wax foofu wa baada aamayni wa shahrayni shuqa lahu sadrun wa fi lbaasi wal israili shalami wa baada aamayni ginnaaw ñaari at wa shahrayni ak ñaari weer shuqa xares na lahu ñal ko sadrun dënn ba kon yonent bi mu amee ñaari at ci la fer bi mu fa defaatee ñaari weer rek ci la ñu xar dënn ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa fil baasi ak dekk ak yónni ga ba ko yàlla yónni xaraat nañu dënn ba moom yonent bi wal isra'i ak riñaan ga li shalami ñeel baytul maqdis ak ba muy riñaan jëm baytul maqdis xaraat nañu dënn ba shalam min asma'i baytul maqdis dafa bokk ci turu baytul maqdis yi bil ibraniya baatu shalam nag du baatu arab waaye langue ibraniya la dégg nga waaye dafa bokk ci turu baytul maqdis yi gis nga kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy nàmp ci xalimatu saadiya bi mu fa amee ñaari at yu teg ñaari weer nee na ca la jibril xar dënn ba dégg nga ak keroog ba ko yàlla yónni xar nañu dënn ba keroog ba muy riñaan fii nag ñett la fi tudd waaye am na yeneen ñaar yu des yoo xam ne góor gi tudd ko fi ndax dafa waxoon te nuunu yëba ni ka shaqi sadri haan duna zini yonent bi xar nañu dënn ba juróomi yoon la ñu mës a xar dënnam juróomi yoon la jibril mës a xar dënn ba boo demee ca kii ba boo demee ca nuunu yëba wax na ko bu njëkk ba mooy ba mu juddoo keroog bi mu juddoo rek jibril xar na dënn bi keroog ba muy nàmp ci xalimatu saadiya ba mu nekk ci xalimatu saadiya dafa nàmp ba am fa ñaari at ak ñaari weer jibril xar na dënn ba muy ñaareelu yoon ba ñetteelu yoon bi mooy bi mu amee fukki at bi mu tolloo ci à l'âge de 10 ans jibril wàccaat na xar dënn bi ñeenteelu yoon ba mooy ba mu nekkee ci xaaru xiraa suñu borom di ko yónni jibril di ko indil waxyu naan ko iqra bismi rabbika alladi xalaq keroog jibril xar na dënn ba juróomeel bi mooy te mooy bu mujj bi te mooy laylatul isra wal mi'raj keroog ba muy riñaan di jëli julli avant muy dem di génn ca néeg ba di dem jibril xar na dënn ba juróomi yoon yooyu la ñu mës a xar dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw la tax ñu xar ko nag mooy jibril ci boppam daf ko xar génnee ca
lumbu deret bu ñuul kukk moom boo demee ci hamziya ba nettali ne ko suqa an qalbihi wa uxrija minhu mudghatun inda ghaslihi sawdaaw waaw ba mu xaree dënn ba daf ci génne benn lumbu deret bu ñuul kukk raxas ko ba mu ko raxasee ni ko haza xazu sheytaani minka lii mooy cëru seytaane ci yow waaw loolu ku ko am rek na la wóor ni seytaane am na cër ci yow moo waral nit ki di yenn xeetu jikko yu bon yi nit ki di am moo waral mu koy am moo waral muy siis ngay gis ku soxor gis ku gaaw a mer gis ku bëgg àddina bëgg daraja yooyu yëpp ci cër boobu lay jógee moom nag bi mu nekkee xale ci dañ ko opéré dindi ko ba mu set wecc nga xam ni seytaane amatul ci moom benn cër dégg nga xam ni seytaane amatul ci moom benn cër dégg nga nee na keroog bi ñu xar dënn bi xalima dafa am benn doomam bu tudd damratu nee na xalima nee na dama toog ak sama borom kër di waxtaan ak moom rek jékki-jékki rek am benn doomam bu daw si ñëw waaw zaata yawmin ataha ibnuha damratu zaata yawmin yaadu fazian wa jabinuhu yarshax nee na dama jékki-jékki rek sama doom bu ñuy wax damratu rek daw si ñëw ma nga tiit ànd ak tiitaange bu rëy rëy jëbaa ngay ñaq sotteeku ma ngay siit ndax ñaq gu metti ndax daw yum doon daw di jooy ma ngay wax naan yaa abati wa ya ummahu alxiqa axi muhammadan papa yaay dem leen ngeen dabi sama mbokk mee di muhammad ndax bu ngeen ko dabiwul kat dana am ku ko jël dinañ ko rey dégg nga nee na xalima nee na mën ko lu xew mu ni ma baynama nahnu iz ata rajulun faxtatafahu min wasatina wa ala bihi zarwata aljabali wa nahnu nanzuru ilayhi hatta shaqqa ila aniqihi wala adri ma faala bihi nee na damra ni ko ñun daal dañoo toogoon di waxtaan rek te fekk yonent bi mi ngi ci suñu biir ñun ñu wër ko mu ne ci digg bi jekki-jekki dañoo jekki-jekki rek gis benn góor gu ñëw rek këf ko ba mu ko këfee ñun ñëpp ñu daw rek moom mu ànd ak moom yóbbu ko ba ca kaw catu njobbaxtalu montagne ba mu téye ko fa ñun ñi ngi taxaw di ko xool nee na mu mel ni dafa xar dënn ba mu ni kon nag bu ngeen gaawul dinañ ko rey loolu damratu di doom ci xalimatu saadiya moo ko nettali moom la góor gi di wax fii ni wa baada aamayni ginnaaw ñaari at wa shahrayni yu teg ñaari weer suqa xares na la huñal ko sadrun dënnam wa fil baasi ak keroog ba ko yàlla di yónni wal istiraay ak riñaan gi li shalami jëm baytul maqdis wa sadruhu xatamat yumna al amini falam yufsha alladi fihi xatman gayra muttasimi wa sadruhu dënnam ba xatamat kaste na ko xatamat hu la woon mu dagg damir ja dënnam ba xatamat kaste na ko yumna al amini nday jooru ku ñu wóolu ko te mooy jibril ci boppam moo xar dënn bi ba mu ko xaree opéré ko defal ko benn opération bi mu paree ba def ca lam cay def ba noppi ba mu defee la muy def ba noppi dafa jëraat loxo bi raay ko ci dënn bi rek mu daal di melaat na mu meloon mel ni kenn mësu ko xar waaw mu mel ni da nga koo laaj ni ko waaw ba mu ko xaree lan la ca def mu ni nag falam yufsha si waleesul alladi la nga xam ne fii nekk na ca xat man ci kaste gayra muttasimi te dumu lu ñuy dajji waaw gayra muttasimi ay gayra munkasir nekkul lu mën a daj lu xam ni manes na koo dajji ba xam la ca jibril def kenn mënu koo xam moo tax mu ni boo demee ca hamziya ba muhammadul busiri ma ngi ko fay wax naan xatamatuhu yumna al amini wa qad udia ma lam tuza lahu anbaaw saana asraarahu alxitaamu falal faddu mulimmun bihi wala al ifdaaw waaw jibril ba mu ko opéré ba noppi nee na da ko kaste waaye nag la mu ca def ci ay xabaar ak ay information kenn siiwalu ko parce que kenn xamu ko te kenn mënesu koo dajji ba xam la ne ca biir mooy lan kon daal lam ca def daal def na ko ca waaye li wér te wóor mooy raxas na dënn ba raxas na xol ba génnee ca benn lumbu deret ni ko haza hazu sheytaani minka lii mooy cër bi seytaane amoon ci yow bis ni ki tey opéré nañ ko dindi nañ ko jeex na c'est fini seytaane mënatul ci yow dara dégg nga li ummihi aama xamsin rudda sayiduna ka raddihi qablu xiina shaqi min zaami nee na rudda delloo si nañu sayiduna sunu sang ba
delloo si nañ ko li ummihi jëmee ko ci yaayam aama 50 ci atum juróom ma ba mu fa amee juróomi at nee na ci juróomeelu at ma nee na delloo si nañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam delloo ko ci yaayam ka raddihi comme ak delloom qablu ca bu jëkk xiina shaqi ca jamonoy xarga min zaamin ngir njàqare dégg nga min zaami ngir njàqare dégg nga zaam yuqaalu zaima ka fariha mooy fazia washtadda zu'ruhu baatu zaam dinañ wax zaima bi nga xam ne waznu fariha la yor li muy tekki mooy fazia mooy jàq na washtadda zu'ruhu tiitaange ju tar kon nag da ngay wax ni min zaami ngir tartaru njàqare moom Amina moom Halimatu Saadiya ba fa yonent bi nekkee di namp ba mu amee ñaari at ak ñaari weer ba Jibril xare dënn ba Halimatu Saadiya ci boppam delloo si na yonent bi ne ko doomu jàmbur ji kat dama koy delloo bala ñu ko rey ñu ma indil problème parce que dafa jàppoon ni ay njuuma ñoo bëgg a jël bakkanam mu daal di jël xale bi delloo ko ci Amina ba mu ko delloo ci Amina Amina ni ko delloowaat ko téye ko nga yar ko foofu ndax moom kenn du ko def dara yàlla moo koy aaral boppam dégg nga moo tax mu ni rudda delloo nañ sayyiduna sunu sang ba li ummihi jëmee ko ci ndayam ci yaayam Amina aama 50 ci atum juróom ma kon da koo njëkkoon a delloo siwaat ko moo tax mu ni karaddihi comme ak delloom qablu ca bu jëkk xiina shaqi ca jamonoy xarga te mooy jamono ba ñu xare dënn ba lu tax Halima delloosi ko min zaamin ngir tartaru njàqare waaye nag lakinnahu waaye moom yonent bi raddahu delloosi na ko Amina izaka ca jamono boobu bi ko Halimatu Saadiya delloosiyee kii ci boppam daf ko dellowaat Amina da koo dellowaat li zikri jëmee ko ci ndeyu njaabalam boobu ndeyu njàptal wa hiya al murdiatu walada gayriha mooy kii nampal doom ju mu jurul kooku mooy ndeyu njàptal moom lu di wax ndeyu njàptal wa zawjuha zirun li zalika radii ba ci jëkkëram sax jëkkër ndaw si nampal doom ju mu jurul jëkkër ja ci boppam dinañ ko wax ziru ndax fa lafzatu ziri taqa'u ala al unsa wa zakar baatu ziru bi firi ndeyu njàptal danañ ko wax góor danañ ko wax jigéen danañ ko wax jigéen kon nag ndeyu njàptalam te mooy Halima Amina delloosiwaat na yonent bi jëmee ko ci Halimatu Saadiya lu tax mimma tuqaasi ngir la may jànkonteel ay mimma tuqaasihi la woon mu dagg damir ja mimma ngir la nga xam ni tuqaasi min gi minum bayaan la dégg nga tuqaasihi ma ngay jànkonte ak moom mu dagg damir ji minhu ci yonent bi min alamin ci ay métit ngir lam doon jànkonteel ci moom ci métit ngir bañ ku ko rey ak yooyu loolu moo tax mu delloo ko waaye ba mu ko delloo Halimatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Amina daf ko dellu si waat waaw parce que Halima moom ba mu koy delloo ñàkk pexe taxoon mu delloo ko waaye nag bu sañoon du fa jóge mukk waaw li annaha raddathu wa hiya harisatun ala ruju'iha bihi ba'da ma fatamathu ginnaaw ba mu ko feralee daf ko delloo siwaat ci Amina waaye Amina daf koo dellowaat ba mu koy delloo si nag ma ngi ànd ak ñàkk pexe ndax bu sañoon du fa jóge mukk waaw Halima bu sañoon yonent bi du fa jóge mukk bu sañoon def fa ay ati ndax xéewal nga xam ni moom la fa dugal bu ko defee kon dafa mel ni foofu la darsi bi yam insha allah sunu darsi bii di ñëw ñu tàmbali nag faslu juróom-ñaareel bi insha allahu taala ñu ngi jégalu ci kàddu yi ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu